léegi jox la fit ci lu bon dañ la koy jox comme qualité bu baax li seytaane waxoon Adama mooy lan la leen waxoon hal adullukum ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla mooy bu mu leen di tegtal di leen nax ci li nga xamante ne mooy yàlla la daf ko soppil tur jox ko tur boo xam ne tur bu rafet la moo tax yàlla ne fa dallaahuma bi gurur fa dallaahuma bi gurur mooy seytaane chaque fois noonu lay def day ñëw fekk lu ñaaw mu tuddee ko jox ko cuub boo xam ne cuub bu rafet la jox ko tur boo xam ne tur bu rafet la voilà boo fi nekk di wax ay valeur ñu ne loolu ay cliché la ay stéréotype la yoo xamante ni yooyu daal mooy yu nit ñi di jàpp seen i xel yaakaar ne li mbir mi nii la war a demee mais amul lenn lu ko imposer nit ñi amul lenn lu ko imposer nit ñi dañu war a bàyyi nit ñi décomplexé waaw def liñ bëgg a def daal def liñ bëgg a def même ci wàllu sexualité léegi théorie bi nga xam ne moom la ñuy théoriser ci àdduna bi mooy li ñuy wax sexe boo xamante ni bu biologique la ak boo xam ne bu social la ak boo xamante ni bu psychologique la ñoom dañuy wax ne doomu aadama ñett yooyu moo mën a am ci moom mu ne góor la ndax moom dafa juddu yor jëmmu góor wala daf ne góor la ndax société bi góor la ko jàppee wala moom góor la ndax moom ci biir boppam góor la jàppee boppam léegi li ñuy théoriser ci Occident tey di ci yar nit ñi mooy bi ngay jàpp sa bopp boobu mooy bi nekk mooy bi wér bi ci wér ci ñetti sexe yooyu mooy bi nga xam ne bu psychologique bi la mooy li nga jàpp sa bopp ne yow loolu nga doon yow loolu nga doon waaw même bu fekkee sa jëmm leneen la loolu du problème voilà léegi loolu boo ci yaree ay xale depuis biñ nekkee xale nga leen di boole ñuy fo nga ni leen doo leen séparé ci fo yi ñoo war a bokk li ñuy fooyee góor ak jigéen parce que nekkaguñu dara dañoo maanaam nekkaguñu dara mooy tànnaguñu lan la ñuy doon tànnaguñu ndax ay góor la ñuy doon wala ay jigéen la ñuy doon kon waruñ leen a ñun tànnal mooy yow waajur bi dañ lay tere nga tànnal sa doom lan la war a doon waroo ñëw imposer ko ne ko góor nga war a doon wala jigéen nga war a doon da nga ko war a bàyyi bu màggee mu tànnal boppam mooy li ñuy wax ci la théorie des genres léegi loolu bu ñu ci yaree suñuy nit fan lañ jëm te loolu ñi ngi ci loolu ñi ngi ci bu fekkonte ni rek ci ay niveau wu ay état la yem mu tane mais xamal ne ci yenn instance ak yenn organisme yu mag yi nga xam ne yu mondial la ay mondialiste sax laay wax ñi ngi maanaam lu mel noonu ñoom loolu lañ fay bind di ko wéyal ci dëkk yi li ma ci ki ma ci tudd mooy lu mel ne OMS mooy ay mbir yoo xam ñi ngi ko bind tëral ko mu nekk ay plan yu ñu teg pour jaarale ci suñu société yi ci wàllu ñu tuddee l'éducation sexuelle des enfants liñ ciy bind ak liñ ciy nas ci suuf di ko nocci lu bari ci ñun yëguñu ko voilà mais bis buñ demee ba seen pexe yooyu ci nit ñi àddu liñ ci bëgg ci objectif ñu am ko mooy destruction de la race humaine mooy doomu aadama ci boppam dañ koy yàq ay bàyyi ma ñoo fii nekk mais li taxoon nit nekk nit moom day dañ ci moom te loolu ci lañ jëm te boo xoolee ay nit yoo xam ne ay gëstukat ci Occident bindoon nañ ci wax ci ne li ñuy tuddee civilisation moderne bi nii fi mu jëmale nit ñi mooy vider leen ci li nga xamante ni bi mooy essence doomu aadama bu ñuy wax doomu aadama li ko tax a nekk doomu aadama mu dindi ko ci moom def ko benn nit ku ñàkk solo benn bàyyi ma boo xam ne dañ koy not di ko jëmale fu leen neex loolu la ñeneen ñu doon tuddee li ñuy tuddee la dictature technologique wala li ñuy tuddee le politiquement correct boo seetloo ko ni nga gis ne yi nga xam ne mooy yàq jikko yi bi ci njëkk booy njëkk a tudd mooy bi ñu ñëwee nax nit ñi ba jëlee leen ci diine même bu dee sax diine ji am na lu ci yàqu lu mel na nga ni diine yi boo xam ne diine ahlu kitaab yi bu fekkee dundee nañ ko sax dundin boo xam ne bu jaadu la am na lu muy def ci nit ba léegi ci yenn valeurs yoo xam ne dina ko def ci nit mais même loolu xeex nañ ko ba la ca desoon a kës néew ci seen diine yooyu nekkoon ci nit ñi xeex nañ ko ba dindi ko complètement seen église bi daf fee nekk nii rek d'une manière symbolique mais amatul benn emprise ci société bi amatul benn influence ci nit ñi bu jógee di condamner sax wàllu préservatif yi nga xam ne dañ koy wax parce que ñoom dañ koo contre ak yenn yi nga xamante ne dañ koy def ci affaire ay ngóor jigéen ak yooyu gars yi ne leen tëj leen seen gémmiñ amoo leen la ngeen di wax bu ñu waxee ñu génnee leen ay scandale affaire pédophilie yi ñuy wax ci seen prêtre yeeg yooyu médias yi commencé di ko génne pour noppiloo leen chaque fois yooyu la ñuy jëfandikoo neewal nañ leen doole ba fi mu nekk nii amatuñu luñ naan lii baax la def leen ko lii bon na bu leen ko def daanaka dañuy wax nii rek pape bi dafay wax pour joxe rek point de vue am ci liy xew ci àdduna bi mais moom la concerné moom ak Vatican ak xëy na ñu ko déggal mais sociétés yi ñoom seen sociétés yi seen i nit déglootuñu ay njiitu diine wala yooyu mu leen di wax lu baax ak lu bon te loolu xeex la boo xam ne fañ ko tàmbalee dafa yàgg fu sori lañ ko jëlee fexe ba agsi si tey nekkul loo xam ne àdduna moo dox nii rek àgg ci mais ay nit ñoo ko xeex fexe ba liquider complètement église bi ba dootul amati benn influence ci nit ñi ñu rey ko
te loolu mi ngi tàmbalee ci seen république yi ñu tabax li ñu tuddi seen république bi république moderne bi ñu tabax nii boo xoolee bi ñu fa jëlee seen royaume bi indi république bi ci 18e siècle bi mën nga wax ne foofu la seen lu mel noonu tàmbalee. kon bi ñu doxee diggante nit ñi ak diine diggante nit ñi ak seen boroom fexe ba dindi lépp loo xam ni mbiru yàlla la ak mbiru diine la ci bopp nit ñi xam leen ne kiy jël diineem dundam di ko tënk ci diine kooku fondamentaliste la kooku intégriste la kooku nangam la jox ko jikko maanaam melokaan bu ñaaw. nit ki moom ñu yar ko ci laïcité mooy moom mu nekk laïque nangoo nekk laïque mooy nit koo xam ne du nu ci diine mais loolu du woon yoon. jullit ñëpp nit yàlla bëgg ci ñoom ñu mel ko benn melokaan la mooy ñu nekk ay jaami yàlla nekk ay nit ñoo xam ni l'islam moo leen di mooñ sibghatallah wa man ahsanu min allahi sibgha maanaam ngeen jël li nga xamante ni mooy mooñ bi leen yàlla mooñ ak couleur bi leen yàlla couleur ngeen mel noonu ñëpp ñoo ci war a yem société bi yëpp xëy na nit ñi mënuñ tolloo xëy na naam góorgóorlu ci l'islam ak xam-xam ak niveau mais nekk ay nit yi diine moom di jëfe sa diine loolu jullit yëpp ko war a mel. léegi nag yar nañ ñi yar boo xam ne dañ leen gëmloo ne nit da ngay nekk nit ku simple nii nekk un laïc boo xam ne doo tënku ci diine léegi loolu foofu la problème bi jóge moo tax léegi boo gisee suñu société yi suñu génération yu bees yi seen yittewoo wàllu diine taxu koo demee noonu lu dul ko ci yàlla baaxee nga dem ba jamono xëy na sa xel jël si waat nga commencé di bëgg sa diine di gëstu ak di jàng mais ñëpp ci ñoom yooyu intéressé wu leen boolewuñ ko seen programme te koo ci wax ne ko doo jullit mu xeex ak yow koo ci wax ne ko doo jullit mu xeex ak yow kon ay jullit lañ mënoo leen génne ci lislaam waaye ay jullit yu réere seen diine lañ ay jullit yu sàggan ci seen diine lañ jubluwaay bi ñu war a am ci lislaam nekkul ci ñoom loolu am na lu bari lu ko def kon sori diine ñàkk koo jàng ñàkk koo jëfe mu leer ci bopp nit ñu koy pratiquer loolu mën nga wax ne mooy cosaanu yàqub jikko yi